Cheikh bind na Senghor saaga ko war nañu wax lu Senghor def ba ma saaga ko. am naa fi juróom-ñaari at ñu sëf ma seen rajo di ma saaga ndey ak baay lu nekk ñu wax ma ko ku rëy gi ñu indi la di la neexal di la jox xaalisu impôt nit ñi ngay saaga Cheikh Tidiane kenn ku ci ne bi ngay laata dee tuubal nga ma parce que fekk na nga alku. est-ce que yooyu wax nañ ko waxuñu ko lettre bu ma bind la ñu wax parce que itam nag àdduna du noonu parce que yi ñuy bind yépp man xam naa ko lu ci ne mën naa ko tontu mi bëgguma ci saaga nit saaga wa rey ko mais lu nekk dañ koy yemale parce que lu ñu yemale wul itam ni ñu fàttaliku ni sunu maam yi ku leen masaan wax safaan ñu dem ak yow marché xareek yow ci kanamu gor yi mais ñun duñu ko def parce que c'est tellement petit ndax sama turandoo nee na junni nit yu la bañ nee na seetal service bi ñu la rendre ndax lu ñu jaamu yàlla ëmb ko jox la mais na nga seet nag service bi ñu la rendre lu ñu jaamu yàlla ëmb ko jox la li Cheikh El Hadj Malick waxoon Alaaji Rawaan Ngom ba mu ko ne sëriñ bi tàyyi nañu ci saaga yi may nu ku saagaati tariqa ñu rey la mu ni ko ëpp naa def ku saagaati tariqa jàngal leen Fatiha tariqa waaw moo gën ndax nit ki nekk fii xolam di tàng mu di gën a tàng rek tariqa di gën a jëm kaw moo ëpp solo parce que lu nekkit nit ki daf ci war a réfléchir mais rek ni naa dof lu ma neex ma wax naa dof lu ma neex ma def te yow ki nga amal affaire junni taalibe ma ngi la wër doyuloo leen gàllaxndiku mais kooku gàtt xel la il ne faut pas que nag ñu di ko accepter yu mel noonu man de accepté tuma ko bu ko defee enveloppe bu 100 000 francs yi 200 000 francs yi leen def kooku dafa jar ñuy tooñ jàmbur yi kooku jaru ko boo demoon fii ci port bi rek yenn fa suba ba ngoon am 100 000 francs kon nag 100 000 francs jarul ngay bind di yàq deru góor ñi ça ne se fait pas ñoom fan lañ ko teg